billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Mamadou Mbacké Fallilu di ko ñaanal gudd fan lool ak wér gi am barke Cheikhul Khadim di nuyu bu baax it suñu ñaari waajur di leen ñaanal borom bi sax defal leen tawféex ak mucc gu sax dakk barke Cheikhul Khadim noonu la ñuy ziaree itam suñu Cheikh Jëm Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak mboolem jiit fu mu nekk ci àddina bi ñu dikkaat ak yéen nag tey ci li ci penc mi nag tey kenn ku nekk xam na ni am na benn dogal boo xam ni démb ki nga xam ne moo jiite réew mi jël na ko ngir dakkal wala boog xeex mbas mi fi nekk ñu di ko woowee coronavirus loolu nag mu nekk mbir moo xam ne xëy na wax ji bari na ci kenn ku nekk am nga see gis-gis yéen wuute na ci waaye ñun bala ñu cee dikk dañuy njëkk wax benn xadis bu yéen def san waxoon rek ngir li waral natt yépp di am daa am lu ñu waroon a def te defuñu ko muy lu yénte waxoon ni li fekk sama xeet bi ñi ngi sax ci mag ñi di yëram xale yi itam di weg mag ñi kon aw yiw di dañ mukk ci ñoom laa tazaalu ummati bi xayri ma daama saqiruha yuqir kabirha wa yuqir kabirha wa yarham saqiruha bu fekkoon sa ni dégg nañ xadis boobu te jëfandikoo ko kon suñ borom mën nañoo musul ci yu bare bare ndax ndaw ñi ñàkk guñ ñàkk weg mag ñi moo waral mag ñeet yërëmuñ ndaw ñi su ko defee kenn ku nekk ci ñoom ak safaan ngay jël jëmale ko sa borom te borom bi subhaanahu wa taala sakkut lu gën a for doomu aadama ndax doomu aadama la sàkk teg ko ca kaw fonk ko lool darajaal ko jox ko cër boo xam ne mën naan jox ko meneen mbindéef ndax lu dul doomu aadama rek borom bi subhaanahu wa taala doomu aadama moo ko gënal ba ki gën ci mbindéef yi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama la kon am na borom bi subhaanahu wa taala fu mu teg doomu aadama jaamu yàlla gi gën a gaaw itam mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ci mbindéef yi borom bi subhaanahu wa taala waaye bokk na ci li gën a gaaw ak doomu aadama mooy di toroxal wala mettital wala tas yaakaar wala du tumurankeel ñii nga xam ne ñooy jaam yàlla yi li nga xam ne mooy feebar bii nag nekk ci réew mi mbindeef la rek comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir waxee mu suñ borom sàkk yebal ko ci ñun yebal ko ci àddina bi mu daj fépp nag mbindeef moobu nag len rek moo fi indi muy am natt boobu nag dañuy wax ni monsieur moo gis rek loxo borom mu nga ca biir ndax bu fekkoon ni ñun li ñu borom bi subhaanahu wa taala di digal ña nga ca kon amaana yu bëree bëri duñu dal waaye nag gannaaw moom digal nañu ñun lànk nañu mu boole ñoo koo xam ni daf ñuy digal loo xam ne neexuñu waaye force dañ koy def ku ko defal am neneen loola ci fekk loolu nag kenn ku nekk war na cee jànge ni lépp misaal la rek ci ëllëg yamal xam ni mi demee ndax borom bi ku mu digal nga def dina la fay waaye ku mu tere nga bañ itam dina la mbugal bu yërmande wàcc ci sa kaw bokk na ci nag ñàkk yërmande gi nga xam ne mu ngi daw ci réew mi mooy kenn amatul yërmande ci kenn dimbalatul kenn ku nekk sa bopp nga nekk kenn ku nekk nee nga sa bopp nga tal jéematoo sa xool li jariñ sa moroom képp koy séqal mbir yaa ngi xool noo ko ndaxe yaa ngi xool noo ko wore yaa ngi xool nan ngay def ba lekk àllam te moom du ko xam yaa ngi xool nan ngay def ba nax ko te du xam nax nga ko yaa ngi xool nan ngay def ba am ak wàccuwaay ci nit ñi ba nit ñi foo jaar ñu jox la te jox la wàccuwaay yaa ngi xool nan ngay def ba am moom koom-koom te sax doo xool fi nga koy jëlee li sëriñ bay jaxate wax rek koll bu duy ribaani muut kay dootu mooy yàlla ba tiit ngir xol bu dee dootu xalaat yàlla boromam gumba na bu fekkee nit ki ne àdduna daf koo jaral muy lekk riba saa su nekk di ko dundee di tumurankeel ay doomu aadama kon kooku lu wàcc ci kawam rek war na koo leer ni bu mu ko tumal kenn nasara bu baax a baax ndax dañuy wax ne ay du yem ci bopp borom te ñax goo dina lakk-lakkaal gu tooy musiba yi nga xam ne mi ngi ci réew mi lu ci mel ni góor jigéen ñu koy lam-laamee ñii naan dana fi am ñii naan du fi am ñii naan danañ ko dugal ci programme ñii naan duñ ko fi dugal jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi di jaay seen bopp baar yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi en tant que réew moo xam ne réewum jullit la mboolem lu bon loo xam ne mi ngi ci dëkk bi jullit ñi ñoo koy feesal dal ñoo koy def ànd ak loolu lépp nag ñu ni gëm nañ borom bi subhaanahu wa taala borom bi ngir moo xam suñu gëm faaw mu nattuñu ndax ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun da ngeen yaakaar da ngeen naan gëm ngeen rek ñu bàyyi leen noonu boyal leen déedéet te duñ leen fitnaal mënut a nekk
wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkadibin. dañ leen di nattu fitnaal leen, yàlla neen dama leen di nattu fitnaal leen ba xam ci yéen ñi nga xam dañuy fen ak ñi nga xam dañoo wax dëgg. du teegu ñu daf koo xamut, waaye loolu mbir la moo xam ne moom noonu lay doxalee mbiram ci kattanam gi ak sañ-sañam bi. kon doomu aadama bu nekk war ngaa xam ne borom bi bu indee lu mel nii bul ko jiiñ kenn, bul ko jàmbat kenn, sa xel directement xamal ne yow yaa def li tax musiba mi ñëw, nga dugg si ruq nga tuub sellal sa xol te li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp. waxoon naa ci émission ba la jàll ni yénte wax na ni amul kenn ci yéen ku ak ngëm yàlla di mat lu dul ni li mu bëggal boppam lu bëggal moroom. réew moo xam ne iñaanante yàqalante kenn dootu waxal nit lu baax ni ko suñ baytee te waxee ba léegi rek loo dégg sa nawle am ndem yiw la ngay bëgg a dee takkat su dem natt na ngay bëgg di reetaate. ñëpp jaay nañ seen ngor ngir alal, mu ne ñëpp a ngi riir wuti alal, ñii këri mar boo leen fullaal, ñii ëppalante capital wut mu aram bi ëpp na. kon bu fekkee nit ñi dem nañ nee nañ ay julit lañ, dem nañ ba mel ni ay yéefar wala sax boog yéefari far ñu tane ak dund. ndax ñàkk yërmande weesu tey boo demoon ci suñu hôpital yi nga feebar ba tëdd ci benn la ba nga xam ne yaa ngi waaj a faatu, feebar wu metti bala ñu laa laal da ngay joxe ab xaalis. mbokk yi loolu moo gën a jar a wax, loolu ci lañ war a wax. bu fekkee fexe nañ ba musiba yu jóge fi suñu borom mën nañoo yërmande yàlla nag li muy yaatu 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 képp koo xam ne yaa ngi ñaawal jëme ci doomu aadama yi jërul sax nga di ko yaakaar, ndax inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. yàlla yërmande ji li muy yaatu yaatu ñi nga xam ne ñooy rafetal rek ñoom la ko jagleen. kon yaakaar naa ni mbir mii nga xam ne xew na kenn ku nekk li nga war def mooy jàngat sa bopp, càmbar sa bopp, xoolaat soo doxalin sa diggante ak sa borom, xoolaat soo doxalin sa diggante ak nit ñi. li la war bul xool ni kee la ko war ci man defu ko kon man tamit la war duma ko def, déedéet. loolu gàtt xel la. bu fekkoon ne tey ci misaal dañu ne ku def nangam am nangam ci xaalis, diw ni man defuma ko, yow tamit nga ne bu ko diw defu duma ko def, kon yéen ñaar da ngeen di bokk perte. kon loolu mooy àddina sépp boo maase woon jël li nga gën a baax la ci àddina jox leen ko, du tee am ci ñoom ñu la fayee lu ñaaw, waaye loolu bu la tee def lu baax. wala taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa. yàlla kat du jël bàkkaaru kenn di ko jox kenn, waaye du jël jëfi kenn di ko jox kenn. kenn ku nekk la nga jëf rek wa anna sa'yahu sawfa yura, loolu ngay gisaat ëllëg yawmal qiyaama. kon nag yaakaar naa njiit nag dafa nekk lu metti, lu doy waar, lu naqaree comprendre la, waaye képp ku suñ borom teg sa kaw rek na la wóor ni la jox na responsabilité bu rëy boo xam ne dal rek moo la ci mën a génne. tey jéggal sa askan te di leen yërëm, di leen dimbali, di leen comprendre ci mbir yu baree bari. li gën a garaawate mooy dem ba maanaam ñi nga jiite nga xam ne ñooy sa askan, moo xam sëriñ nga moo xam politicien nga moo xam lu mën doon, waaye dem ba ña nga jiite amatul kenn si ñoom koo xam tey boo waxee dina ko gëm. sëñ bi loolu lu doy waar la, lu doy waar loo xam ne mooy dox ci suñu réew. da ngay dem ba booy waxtaan nit sax bu fekkee dafa am benn politicien wax dara dañ naan waxi politicien jër lu ma dóor sama doom. sëñ bi mbokk yi politique bonut niñ koy defee moo baaxul. pourtant kenn ku nekk booy laaj réew mi da ngay wax ju neex di su ko raam bañ jox la réew mi buñ la ko joxee nag nga doxal sa coobare def la neex ak ña nga xam ñoom nga jàpp ñoo la war di la conseil di la digal lu baax. am na ci ñoo xam ne de seen intérêt rek moo leen fa bàyyi, am na ci ñoo xam nag dëgg réew mi moo leen ñor. suñ bay jaxate wax na ko, nee na naafeq yaa ngi dox di raam ndax jamono, naafeq yaa ngi dox di raam ndax jamono. bu ñu ñëwee Touba nuru waa Touba, bu ñu delloo ci réewee di ay kooba. loolu moom lañ fi gis nañ kenn ku nekk ci mboolem ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu googu bu ñu soxlaa suñu baat nit ñuy taxawalee ak lim leen di jaral ak coono yi ñu ciy jànkoonteel, waaye buñ ko xësee ba jot mënatoo dégg kenn te mënutoo gis kenn ci ñoom. responsabilité nag bu la suñu borom dénkee te xamoo ne responsabilité nga jàpp ko ak ngóor wala nga jàpp ko ak noos, bis dina ñëw nga def ak borom bi subhanahu wa ta'ala. borom bi nee na day waxoon na ko yéen bi ni ko muñal day te mu wóor la ni la li ma la dexal moom duñ ci jot. te déggoon naa ci ay waxam ci jamonoy Sidi Lamine Niass invité woon na ko muy xam la ni ci jamono Abdoulaye Wade la woon, nguur bu la ko yàlla joxee waroo nekk di buur di bindee def la neex. joxe sax misaal ci yonent yàlla Muusa ak Firawna daane Firawna ba ko suñu borom joxee nguur ba mu yaakaar ne mu war di buur di bummi nga xam ni dañu sax góor dootu juddóori ci réew mi ku fi judd ku ne dalay rey ndax ngir bañ ko daaneel la suñ borom dikk ak ay pexe mooy ba góor juddoo càppalem bala yor te moom moo ko yar te kooku moo ko daaneel. loolu nag ay waxam la yoo xam ci làmmiñam lañ ko nangoo,
kon nag li nga koy wax rek mooy am na yéene ci réew mi bëgg na lu baax waaye nag baax na ci lool nag di bàyyi xel askan wi di la yërëm couvre-feu bi nga xam ne moo njëkk a jàll la ca amoon sëñ bi doy na waar trop jàpp ay gor dóor ba seen digg ginnaaw yi dagg di leen toroxal di leen maltraité ci mbedd yi jàpp ay kilifa di leen dàq ñuy daw sëñ bi loolu wuññi sutura doomu aadama wala xawi ab sagam mënu koo weesu bu ñu demee nag ba ñu xam ñooñu waroon a aar nekk suñu kaaraange ñoo wëlbati ko nekk maanaam suñu loraange kon boobu moom kenn amatul pexe ndax yaakaar naa ñoom ñooy ñi nga xam tey waroon nañoo miinal seen bopp ba nga xam ne bu ñu la gisee dañuy daw tataf leen waaye ku ci gis ci homme de tenue yooyu rek kenn si ñoom da ngay làqatu jaar ci émir yu kenn xamut ngir lan jàpp ne ba su ñoom ñu fitnaal la te loolu dara mooy leen ko lu suñu baat rek moo leen ko may responsabilité ni ma koy waxee lu metti la kenn ku nekk ci ñoom kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi ab sàmm nga te da ngay sàmm borom bi sax dina la naka nga doon sàmmee njiitu réew mi sàmm la suñu borom dina ko laaj naka doon sàmmee réew mi kilifa diine gi sàmm la suñu borom dina ko laaj naka la doon sàmmee ak njabootam gi mu yoroon waajur yi sàmm la ci ak njabootam borom bi dina ko laaj naka la doon sàmmee ak njabootam ko yàlla jox jàmm bi sàmm la ci àllu ab sangam suñu borom dina ko laaj naka la ko doon sàmmee di jéggulu waat baax ci kàddu yi tuub lépp lu ci dëng ñu xam ne ki doon wax ma tut lu ci jib tamit ñu xam ne borom bi subhaanahu wa taala la yàlla nañu borom bi defal tawfeex te may jàmm bi barakat Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu